fa diwaan fa pey bi Yàlla ñëpp a nga daan jilam leesu fi fel sampu Serigne Bara. mbokk jullit yi mbokk taalibe ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Serigne Ahmadou Makhtar xalifa Darou Khoudoss Serigne Moustapha Matiley xalifa Serigne Bara Serigne Moulay Mbacké xalifa Serigne Balla Thioro Serigne Khadim Mbacké xalifa Serigne Cheikh Thioro comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2023 ci Cissas ren ñu tuddee ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro di ci rendre hommage Serigne Assane Salam Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké Serigne Saliou Touré Mame Bou Mohamed Kounta Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Serigne Cheikh Mbacké Modou Faty Khary Serigne Bassirou Mbacké Mor Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng Cheikh Mouhidine Samba Diallo magistrat Serigne Ahmadou Ba président Iba Kole Bao Serigne Amar Birane Thiam Serigne Bara Amar Djemoul Alhaji Ali Ndiaye Alhaji Dame Diop Mansour Alhaji Ndiol Diané Alhaji Serigne Bamba Sadi soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo soxna Tahiratou Diakhaté Adja Amilo Gueye soxna Anta Diaw soxna Bintou Fall Adja Oudje Gueye Fall soxna Ndeye Gueye Adja Ndeye Fatou Seck soxna Bousso Ngom Adja Mame Fama Diop soxna Momi Dali Gueye day soxna Mbacké Moustapha Massamba soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2023 ci Cissas ku ci bëgg ay leeral jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71 77 524 53 27 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. buuru jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa raaluhu ñeen na Serigne Bara. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu ak tey baal ak ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarala gi ñu ngi nuy Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Madiambal Diagne ak Mamadou Ibra Kane ak Mouhamadou Lamine Sall ca Louga ak Ababacar Mbuub mbokk yi balaa boobu ñu fàttali ne journée culturelle bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jàpp nañ ko mu war a doon samedi le 25 novembre 2023 ñu di ko amale ci Cissas Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba di ko organiser wax na ne nag amul carte boo xamante ni carte invitation la bu muy jox kenn képp koo xamante ni dégg nga annonce yi mooy sa yëgle nee na mi ngi sàkku seen teewaay yéen ñëpp mbokk yi tey xam naa xaw naa ruube tuuti ku dégg tur yi ni mu jaxasoo rek di nga xam ne ruube am na waaye li ko waral mooy actualité bi nga xam ne dañu koy topp te actualité bi doon actualité boo xamante ni ku nekk xam na ne Madiambal Diagne dégg ngeen ko fan yi ci affaire suuf ñu wax ne suuf soo xamante ni dafa nemoon ba def fa peen ñu jël ko ndax suufas jàmbur la sis bi atte ba jox ka nga xam ne moom la doon xëccool loola mu jox ko dëgg ci kawam te loolu jàpp naa ne yàgg naa am gi nii tamit ñu bare bari danañ ko rafetlu ndax parce que day xaw a mel ni bu Ousmane Sonko bi ndax dafa mel ni sis bi léegi dafa mel ni dafa tëddee njaaxaanaay boo xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp nga am ci moom yaakaar waaye nag bu fekkee ne sis tamit dafa àtte ba noppi ñi ko war a appliquer defuñu ko loolu it ba léegi day doonaat beneen problème waaye nag ànd ak loolu lépp rek ñi ngi gërëm sis ndax mi ngi jox nit ñi seen àq dëgg la nag ka war a jottali mbir mi seen àq nag bu desee ci loxoom foofu la dese Madiambal moom jàppoon na ne wax dëgg yàlla fii ci Sénégal kenn warul te moom coowal suuf sax wax dëgg yàlla waroon na ko xaw a jomblu gis ngeen xale ya fa demoon di manifester wu benn bi ci des fan yële dégg ngeen ko fi at yee mu tudd Serigne Bass Abdou Khadir ci affaire suuf soo xamante ni lam doon wax dara leeru ko ci dara du ci dëgg kon lii day wane ne Madiambal lu mu fi mas a jàmb rek dara du ci dëgg ndax tey sis bi joxe na ko li nga xam ne moo di wane ne ko ci suufu jàmbur ci nga doon tabax kon Madiambal bàyyil yëfi jàmbur da nga dem xam ne sis bi joxe na verdict bi
te loolu mooy dëgg ci kanamu sénégalais yépp wax dëgg yàlla kon dimbali nit ñi da nga dem toogi te nga xam ne yow doo nit koo xamante nii nag wax dëgg yàlla da ngay nekk rek di jabalu si nit ñi di carte sa intérêt ku laal sa intérêt ñëpp dégg la te bis bu nekk ngay taqal ay gor di sosol ay gor loolu wax dëgg yàlla bëgg nañ nga taxaw ci. bu dee Mouhamadou Ibra Kane wax dëgg yàlla ñi ngi koy sant bu baax def na loo xamante ni patriote dëgg moo koy def xam ngeen ne ku nekk xam na ne dafa posé woon candidat pour bëgg a bokk ci présidentiel waaye moo dem ba sentirel boppam yëg ne Sénégalais yi wax dëgg yàlla joxuñu ko dëgg-dëgg bopp mu xam ne lii mu bëgg a def ruube la ak embouteillage ci biir élection yi ci biir candidat yi te yëg na ne ay jigéen a ngi ci ñeneen a ngi ci bu dee aw tur bari na fuufu ñoo xamante ni Mamadou Ibra moo leen ëpp aw tur waaye mbir mi du affaire tur kon bu fekkee moom ci boppam am na sincère am na dëggu boppam wax ne day retirer candidat am loolu wax te yàlla ñu ngi ko ciy félicité mu bàyyi fas yi nga xam ne ñoo mën a daw ñoom ñu daw loola nag li muy wane rek mooy da doon wane bëgg-bëggam ak di def sondage am fan la tollu Sénégalais yi waaye loolu lépp ànd ak lépp Sénégalais yi wax nañ ne ko da nga yéex a jóg tànn nañ ba noppi te ku nekk xam na ne si Mamadou Ibra ku yor ay jikko yu baax la ku liggéey réew mi la ku jàmbaar la gis situation réew mi ni mu doon doxe moo ko naqari mu bëgg a doon président ngir changer situation bi waaye yëg na ne àggagul ci loolu même bu ñoree Sénégalais yi ñoragunu pour tànn ko loola nag wax dëgg yàlla kii la ku ko xamit xam ne ku dëggu la ci waxam ku dëggu la ci jëfam koo xamante ni vraiment ku am yéene ci réew mi la wax dëgg yàlla rawatina jamonoy Ablaye Wade moom amoon na ci yéene lool ndax débat yu kii la daan def ñi ngi koy sant bu baax beneen bi ci des muy Babacar Mbuub ak kii mi Babacar Mbuub sax wax dëgg yàlla waruñu ko wax dara moom it xam nga ne candidat la 2024 ni ko Ablaye Sylla doone kii doon ko nu mu tuddati ñu bare doon ko sax Mimi Touré doon ko Mamadou Lamine mii nag wax dëgg yàlla ma nga dëkk Louga waaye moom doo xam lan la bëgg dafa mel ni daal boo doon xool te bañ koo tooñ sax wala nga bañ a kii nag day wane ne ngóor jigéen ñi moom doon na seen avocat daanaka rek wax dëgg yàlla da ngay wan ne depuis ñu jóg fi di yëkkati coowal ngóor jigéen Lamine li muy wax mooy ñi koy moom contrôle ngóor jigéen mais ñiy défendre ngóor jigéen daanaka ñoom lay contre waxtu wu nekk mi ngi ci seen kaw mi ngi ci seen guddi dégg ngeen ko nee na ña doon def lële nan ko tuubi ña doon def lële ca Kaolack ñooña bu ñuy tuub ndax Lamine la ñuy wax dina war a tuub moom mi amut yu mu war a tuub amut ay bàkkaar yu mu war a tuub maanaam jéggi fi Kaolack jéggi fi Louga jéggi fi nu mu tuddati Kébémer jéggi fi yooyu yëpp di tuubloo ji ñu nekk Kaolack te yow ci sa bopp boo sentiree ci sa bopp yëg ne am na loo war a tuub am ngay bàkkaar yoo war a tuub ndax lijjanti woon sa bàkkaar yooyu du gën a aajowoo ngay kii mu ne Babacar Mbuub dafa demoon ci kilifa diini yëpp wax leen ñu signature ñu jox ko seen identité kon loola jaar na ci wàllu sàmm jikko yi ba doon wut ay parrainage Babacar Mbuub xamagul matal na parrainage am déet te lu mu fi ñàkk-ñàkk nag niveau nag ak ñàkk fi dimension Babacar am na fi mbokk te it am na fi ñu ko respecté juute ne mouvement boo xamante ni ñëpp mouvement la boo xamante ni benn mouvement bu ko fi gën a nekk lu defar réew mi amul mouvement bu gën a defar réew mi mouvement Babacar Mbuub bi muy sàmm jikko yi amagu fi te daf koo marqué ndax daf ci ànd ak ñu am ay décision moom tamit wax dëgg yàlla mu défendre cause yi nga xam ne moo tax ñu bañ ngóor jigéen Lamine nag xañ na moom loolu mel na ni Lamine daal jóg na sax ba wax ne ñii ñu doon politique la ak Babacar Mbuub na delluwaat ci sëriñ sa ak yooyu Babacar bi muy dem tàgguwut woon Lamine kon Lamine bu ko yebalaat muy dellu ca kii ya bi muy ñëwee tamit ndax yow bokkoo ci xalifa généraux yi dikkut woon ci yow kay lii sa rôle mooy am nga sañ-sañu lu ne ci réew mi nangam nga wax ca sa xalaat nag passé wut nga jël sa bopp yow Lamine wax dëgg yàlla man li ma gën a naqare ci yow ci wàllu xam-xam mooy borom xam-xam bu ñemewut débat borom xam-xam bu day toog néegam concentré wu di wax nit ñi ay boromi xam-xam la te gis nga xiwaar ak dialogue ak maanaam di waxante nii nit ñi di waxante loolu di nga ci dégg li nga ciy njëkk a jëlee mooy xelum nit ñi di nga ci yëg ne man de kii ndekete yoo li ma ko doon dégg ndekete xelam nii la toll man fi mu toll Lamine loolu laa saa bu waxee ci yu mel nii rek dama naan Lamine ndekete ni ma ko doon dégg yoo ndekete dafa nàndate nii rek mais du borom xam-xam
Lamine dafa nekk nit koo xamante ni critique it ak it bëgg a feeñ maanaam Lamine bëggut loo xamante ni dafa correspondant maanaam diffusion daal la bëgg diffusion boobu nag ci lay occasion yu ginnaaw ñi mu difficile moom amuñu jot pour di ko nekk di ko ton moom mu am jot ngir feeñ gis nga ñenn ñi koy def bu ne tey la Tabaski ñu ne ñoom suba la Tabaski wala bu ne suba la Tabaski ñu ne tey la Tabaski loola lépp wuute gi dina tax ñu xam la xam googu ñu lay xam nag li ci amoon solo mooy ñu xam sa dimension mais xam sa niveau bu wàcc ci leen la xame xam sa ñàkk dëgg nag te gis nga affaire ngóor jigéen ñi ku waxoon ba sa gémmiñ weng laa la wax du tee ñu topp ci di ko défendre ndax li tax ñu koy défendre yàlla ci boppam moo nu wan ne ni ngóor jigéen dafa araam ngóor jigéen baaxul ngóor jigéen day yàq ab société loola nag ku mën a toog di leen défendre wala ngay wax nangam wala ña nga xam ne ñoo jóg sol seenu dàll ne dañuy défendre ngóor jigéen nga bëgg a seex seen nga bëgg a xëy ci ñoom gont ci ñoom te jàpp naa ne Lamine fi ñu toll niwam sax dépassé na ñoom Babacar Mbuub daanañ toog di leeral lu jëm ci Lamine ak di wax mais léegi dépassé nañ ko suñu classe gi lañ ko bàyyeel ndax fi ñu toll wax de yàlla Lamine waxut ci xam-xam day wax ci wàllu politique gis ngeen ko marron bees bi sax moom daanaka buy génn moom lay sol kaala gi sol mbubb yooyu nga xam ne moom la président Macky Sall daan campagne 2012 yooyu lay sol nga xam ne moom ba léegi ci position bi mu nekk mooy position APR loolu li gën a metti nit ñi nag moom daa waroon ne man maa ngi APR laay défendre waaye défendre lu ma diine bu boobaa nit ñëpp danañ comprendre ne kii kuy politique la waaye day mel ni day défendre APR ba noppi woon ne ci turu diine laa koy défendre déedéet boo ko défendre ci APR loolu ñëpp dañ la koy nangul waaye nag di ko défendre ci turu diine Babacar Mbuub am na sañ-sañ ñi ko ñëpp amee te ku sérieux la bi mu demee ba mu leer na ko ne dafa bëgg kii dafa kuréel bi mu jiite woon jiiteetu ko dafa wax ne démissionné naa seet leen ku leen neex pourtant Macky Sall bi mu demee ba démissionné dafa imposé nit ñi ne leen kii laa leen tànnal bi mu demee ba mandaam jeex mu war a toog xam nga dafa toog taxaw ne leen yéen Sénégalais yi man sama mandat jeex na mais kii laa leen di tàndal loolu nag Babacar Mbuub deful loolu Babacar Mbuub mënoon na ne bi mu noppee mu ne man de nekkatuma sàmm jikko yi waaye jiital leen diw sàngam mooy nekk ki nga xam ne moom laa bëgg mu jiit mais da leen a bàyyi ñoom ñoo tànnal seen bopp président Macky Sall bi mu demee ba mandaam jeex moo jikk-jikk nanu Amadou Ba mi la tàmm na Amadou Ba miinu dëkk bi gis nga bi mu dikkee Louga googu tamit la ko fa dal yooyu yëpp ñàkk a miin situation yi ndax bu xamoon dëgg réalité bi li waa kër sëñ maam Cheikh Mbaye di dund ak waa kër sëñ Sam bu fay dem dana ko waaj dana xam nan la fay demee waaye nag ñàkk a xam moo tax fu nekk mi ngi wër dëkk bi rek waaw waaye nag bu boobaa li ñuy wax dana gumba neex na maanaam jant sona baatam neex na jóg waaye yaakaar naa ne de tànk de bala nga koo joggi da nga war a xam fan nga koy joggi ak fan nga koy teg bu ko defee boo koy tegg dana woyof lool ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj ko rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. ku la fa diwaan fa pey bi Yàlla ñëpp nga daan jilam ba leesu fi fel sampub Sëriñ Baara. mbokk jullit yi mbokk talibé yi ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Serigne Ahmadou Makhtar xalifa Darou Khoudoss Serigne Moustapha Mati Lay xalifa Serigne Bara Serigne Moulay Mbacké xalifa Serigne Balla Thioro Serigne Khadim Mbacké xalifa Serigne Cheikh Thioro comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2023 ci Cissas ren ñu tuddee ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro di ci rendre hommage Serigne Assane
Salam Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké Serigne Saliou Touré Mame Bou Mohamed Kounta Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Serigne Cheikh Mbacké Modou Fat Khari Serigne Bassirou Mbacké Mor Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng Cheikh Mouhidine Samba Diallo magistrat Serigne Ahmadou Ba président Iba Kole Bao Serigne Amar Birane Thiam Serigne Bara Amar Djemoul Alhaji Alé Ndiaye Alhaji Dame Diop Mansour Alhaji Ndiol Diané Alhaji Serigne Bamba Sadi soxna Mame Faty Mbacké Maremodo soxna Tahiratou Diakhaté Adja Amilo Gueye soxna Anta Diaw soxna Bintou Fall Adja Oudje Gueye Fall soxna Ndeye Gueye Adja Ndeye Fatou Seck soxna Bousso Ngom Adja Mame Fama Diop soxna Momi Dali Gueye day soxna Mbacké Moustapha Massamba soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2023 ci 6h ku ci bëgg ay leeral jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71 77 524 53 27 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh buuru jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa wa raaluhu ñeen na Sëriñ Bara